bëggee gars yi salaamaaleykum Tawfekh lépp jàmm su fekkee vous allez bien mon super bien sant yàlla Tawfekh gars yi nañu abonné di partager like parce que day doxal mbir mi gars yi nañu aimé abonné la yomb la ñu ko def. mais yow sëñ Dame chaque jour foo toog yaa ngi naan jinne tey ñëpp a ngi lay seetaan àdduna ngi lay seetaan bëgg nañ ñu jinne suñ biir plateau bi comme que fexe nañ ba nga ñëw si plateau bi jinne lañ bëgg gis tey sëñ Dame. jinne ngeen bëgg bu baax. non. ay déet sëñ Dame. ah déet sëñ Dame. sëñ Dame. waaw mais sëñ Dame dig na. ah. Dame. dégg wuy ma. mais yaa ngi xaw. déet waay. sëñ Dame. sëñ Dame. da ngay fay. am. non mais déet moom kay bu fi dara wuy ma. sëñ Dame. waxtu woo ma tontoo da ngay fay. déedéet sëñ Dame non xoolal jàppale ñu rek waaw wuy ma toogal jàppale ñu. xaaral. sëñ Dame sëñ Dame ku am sa dilla nandal meew. sëñ Dame. la ilaha illallah. dafal nag sëñ Dame. déet sëñ Dame. déet waaw toogal déet moom na lépp taax toogal. waaw ba ñoo ko ñëw waaw. bu leen dóor kenn nag. da ngay fay. ah déet moom kay bu ñu kenn dóor moom. kenn nag ndànk rek yéen ñëpp ndànk. moom kay bu ñu kenn dóor moom. ndànk. mais sa éponge bi daa mel ni ñoom dañ ko génnee sax. keneen ko tontu day fen. moom laay laaj man kay. ah man kay sama caméra laay bañ ko bu leen dóor kenn nag bu leen dóor kenn ndànk. aco Sall léegi jinne yi ñu ngi leen di dégg. su ma yëgoon wax dëgg fa bañ laa wax nga woo jinne. jinne yi ñu ngi leen di dégg. nga ne. jinne yi ñu ngi leen di dégg. day fen. parce que mer naa ba wóole. jinne dafa am remords seen nga ni mu doon yëngoo. te La- ñeme lamp yi. du laal jinne du ko jël.